That's a TV. Nigga fama dem man li ma soxla soo ko yéree bilaay da ngay ñàkk ay doomi rap ay làkk sekka nono du ay blème man ku may sóoru bilaay walaay da nga bëgg a dee bu laajee booy bi mooy kan METH ZO la bandi kaana wax ji dëgg dañ koy teg kàlla may ko ci barma man li tax gaay yi darma mel na may géewal pambaay pour ñu def li ma yëg il faut ñu boole fay ma benn. C'est METH from Paul from Young Boss donc gars yi tey ma ngi am fii si Gëstu TV affaire bi day gën a xaat. tur bi METH ZO la aussi man bàyyi ma laa tudd après si laa jëlee METH bi yaa ma gën a naw soo bi noir la. ñun moom ñu ngi débuté en 2020 yaa ma gën a naw mais instant bii nii 2022 si la carrière bi day dox parce que niveau yi mi ngi changé affaire bi day gën a xaar. sama artiste man jarul laaj parce que yow soo gisee sama melukaan da nga xam loolu artiste bu wan la yaa ma gën a naw bàyyi gars yi mooy loolu. oui sama son yi jaamu jeex na moom ma si gën a neex yaa ma gën a naw parce que son boobu noonu dafa xaat dafa métti mooy loolu mais YouTube mën ngeen ko suivre Young Boss 221 benn. waaw man moom yaa ma gën a am sëriñ ma si jàng daanaka 6e fa laa bàyyi 6e M6 mooy loolu. premier son Young Boss la Young Boss yaa ma gën a waaw moom la son boobu la. loolu mënul ñàkk parce que au début métti woon na trop parce que neexul nga nekk si gàlle bu mag genre kenn mës la tëb nekk fa benn MC nga ñëw bu fa imposé loo xam ne kenn mës koo def donc paa bi doon na kaas mais après bi nga xamee ni loolu laa bëgg ndax man paa mais teewut maa ngi jox sama job tamit aussi maa ngi si game yàqulu ma dara. non man sama carrière dara métti ma si parce que moom man jàppee ma leen muy dara yaa ma gën a ndaw parce que du ñàkk tamit game bi fii du ñàkk ay fautes yenn saa yi nit def la lu métti mais man considéré ma kenn sama bopp rek seul. oui man wax naa leen sànq wan mooy sama idole aussi tamit moom laa ëpp lu may déglu ay saawu nam parce que yeneen gars yi seen saawu ni safuma dara mais. man nag saa yi jóobeen naa de dama ko bañ wax ngeen may dee de ceebu jën bu xonk cur la baax bu am pëj ak suuf jën bu mag si biir. oui mooy mujj may sànni saa comme di wax rek gars yi fii mooy Gëstu TV gars yi xarañ sax yaa ma gën a naw mooy loolu mën nga ñëw wane sa talent beng beng waaw di remercier tamit Serat Boy Gambia fii mooy place am gars yi mën ngeen wàcc si fii nii day jaay ay tuuti mool ak ay buur yaa ma gën a naw mooy loolu beng. booy ma boole si rab booy dem leen nit ñëw si gàttal man ku may tëkku si teg bi laay xam nga góo may kan wax ji bëri fees bi fi ku ne xam na papaam bu laajte booy bi mooy kan METH ZO la bandi kaana wax ji dëgg dañ koy tekkal la may ko ci barma man li tax gars yi darma mel na may géwal pambaay pour ñu def li ma yëg il faut ñu boole fay ma. That's a